أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد ibn Abdillah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu fii di leen ziyaare di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu seen ànd gi ngeen waaxoo ànd ak ñun ci seen site bii di Wilaya TV tey ñu nekk fii ci Daarul Xudoos ci Lewal Hamdi fas yéene fee waxtaane dundu ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma pas-pasam bu dëgër ci li nga xam ne moom la doon liggéeyal waajuram Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñu fas ko yéenee ànd ak nag sunu mbokk sunu xarit Serigne Bachirou Sylla mu nekk ci sunu ndeyjoor Serigne Bachirou ñi ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare nga nuyoog mbokk taalibe yi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu leen nuyoo di nuyu mbokk taalibe yëpp waaye di nuyu ahlu wilaaya yëpp di nuyoot képp ku nga xam ne bokk nañoo ak yow liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Daarul Xudoos waaye di nuyu suñu kilifa yëpp nag di ci jiital al xalifatu Cheikh Mouhamadoul Muxtaar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké waaye tam di ci taftal njaboot gi yëpp sëñ Cheikh Mbacké Madina sëriñ Abdourahmane Mbacké xalifa sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma waaye tam di nuyu mboolem kilifa yi nekk ci Daarul Xudoos yëpp bàyyiwunu kenn di leen nuyu yéen ñëpp di wax alhamdulilahi rabbil alamin. waaw jërëjëf Serigne Bachirou bu ko defee kon niñ ko waxe woon rek ci màggal gi ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne bi ci ginnaawam. ginnaaw bi mu defee batale yi ko sëriñ bi batale woon ba ci 1936 mu woote màggal gi ñu di ko doxal ba ci ak mujjam ci mujj googu nag naka la ko doon sëriñ bi doon dundee ak naka la ko doon dundee ak mbokk taalibe yi sëñ Bachirou. salaamaaleykum mbokk mi ñu bëggoon a wax tuuti Cheikh Mouhamadoul Moustapha bala ñuy ñëw ci réponse bi nga xam ne si ne moom nga soxla ci ñun ci question bi nga posé ndax nit ki bala ngay wax ci moom da ngay jiital ci cosaanam muy usulam kan mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké fan la jóge ak ñan ñoo ko séq ci ngay gën a mën a xam jëfam ak matam Cheikh Moustapha day koo xam ne ginnaaw bu ko waa Mbacké séqee ba pare dafa am ay néeg yu jiitu ci moom muy néegum ndaam ak bopp kokki mu doon koo xam ne ku nu préparé la ci lépp ku nu waajal la ci wàllu éducation ndax lu toll ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul lim fi liggéey ci ak dundam ku ne xam na ne bu dee ci ay ata bariwut waaye lim liggéey ci lislaam ak lim yan woon kooku jàmbaar dëgg moo koy wuutu Cheikh Moustapha nag nekk koo xam ne Cheikhul Khadim daf koo préparé ci ak dundam dafa doon koo xam ne ginnaaw buñ ko tànnalee ay waajuram muy ki nga xam ne mooy soxna Aminatu Lo mi nga xam ne mooy waajuram wu jigéen nga xam ne Serigne Touba moo ko tànnal ba pare dafa nekk koo xam ne dañ ko waajal ci bépp éducation ba Cheikhul Khadim bu fi bàyyi ko ki nga xam ne moo koy wuutu di yanu yan bi day doon koo xam ne ku mat la ci fànn yëpp ba tax na moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha bëri na ay tur yuñ koy wooyee lu ci mel ne njañ lu ci mel ne Kamal ndax Kamal day koo xam ne ku mat la ci fànn yëpp ci fànni xam-xam waaye bu ne njañit day wane ne doo nga tarbiya la woon boo xam ne bi muy nekk ci daara ji di tarbiya waajuram ci Cheikhul Khadim nekkoon na koo xam ne dafa meloon ne comme donga yi nekkoon ci biir ba lëggéeyal na waajuram lëggéey boo xam ne donte Cheikhul Khadim juru ko woon it amoon na bépp ngërëm ci Cheikhul Khadim kon kooku bu wëlbatikoo doon bokk ci njabootuk sëriñ bi ba pare nekk ci nga xam ne moo mag kooku kon Sëriñ Tuubaa ku muy waajal lay doon ba lim liggéey lépp bàyyi ko fi mu man ko wattul kon daanu ñëw ci li nga xam ne si ne mooy question bi nga xam ne moom nga posé léegi daan ci ñëw léegi bëggoon nañ nag ñu gën ko cadré waat ndax ku mel ne Cheikh Moustapha bëgg nañ ci wax waaye ñi fi jaar ñëpp
wax nañ ci. te liñ ci wax doy na sëkk. ndax ku seetaan suñu mag Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ak ñeneen ñi fi jaar ñëpp mboolem émission yu ñu def rek. wax nañ ci aw askanam. kon du aaja ñuy jaaraat ci loolu ndax buñ ci jaaree répétition lay doon. waaye dañ ni ñuy dikk rek résumé li nga xam ne suñ mbokk yi fi jaar nañ fi ba wax ko ba pare. bu ñu ko résumé nag ñu egsi ci liggéey bi nga xam ne moom la fi Cheikh Moustapha bàyyi ndax loolu mooy li nga xam ne moo ëpp solo mooy li nga xam ne tey liggéey boobu bu doxul woon wala bu amul woon continuation dafay doon loo xam ne tey jii lii ñuy def duñ ko mën a def ndax lépp mooy yàqu. kon daanu dikk ci gën a yaatal Cheikh Moustapha li mu fi bàyyi léegi. su ko defee li nga xam ne moom nga doon laaj léegi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha bi muy wuutu Cheikhul Khadim wax naa la ci biir wax ne la dafa doon koo xam ne dañ koo waajal ci wàllum éducation. dañ koo waajal tam ci wàllu askanam. muy ci wàllu meen ak ci wàllu geño kon kooku déjà rek doon na koo xam ne ku mat la Serigne Touba def ci moom loo xam ne muy am njàng akub yar bu mat sëkk ba bi mu ko wuutoo dara yàquwut ndax ku ne xam ne ne guddi yi nga xam ne faw ñu dellusiwaat ci loolu muy jamono yi nga xam ne yëg na ci yaramam ne Serigne bi mi ngi waaj bi mu koy tàggu di tukki di dem Daaru Ñaaxeen fi mu jaar fépp muy sura ba dëkk yi mu jaar ba àgg Daaru Ñaaxeen amul lenn loo xam ne ci am xelam dal na waaye dégg nañu ci suñu waajur di sëriñ Modou Matar Sylla di doomi sëriñ Mamadou Sylla Ñaaxeen mu wax ne keroog Cheikh Moustapha guddi yi mu nekk Ñaaxeen bokkut ak guddi yi nga xam ne mooy guddi yam fa daan nekk. sëriñ Modou Matar Sylla wax na ne Cheikh Moustapha nekk na fa ba fajar jot ca xëpput bët te nanguwut kenn dugg ci néeg bi fajar gee tam wax na ci fajar ne na soxna yi dem ci waañ wi ñu préparé li nga xam ne mooy ndékki li ngir mu fajaru mën a jaar gaawaan nuyoog maam Cheikh Anta doog a dellu si njaareem ndax sëriñ bi daf koo batale woon na ko foo mën a nekk waxtu wi bu jotee na la fekkaat biir njaareem. kon jamono jooju Cheikh Moustapha mi ngi woon ci jamono ju tar waaye nag fekk na booba am lu mu yëg ci yaramam. ba buggut benn waxtu wala benn saa manqué ci li nga xam ne moom la ko sëriñ bi waxoon. ba tax na Cheikh Moustapha keroog Ñaaxeen bu mu fa jógee bi mu jaaree gaawaan ci maam Cheikh Anta waroon na faa mën a nekk. yan dafa ndax waajuram la waajur la ci moom waaye bëgg a respecté li nga xam ne moom la ko sëriñ bi waxoon mu fekkaat ko njaareem moo tax mu jaar ci maam Cheikh Anta nuyoog moom dal di jàll dem Jurbel keroog bi mu ñëwee li nga xam ne dégg nañ ko suñu waajur mu wax ko suñu Modou Matar Sylla wax ko suñuy waajur sëñ Bass Sylla mi nga xam ne moo ñu jur wax ko wax na ne sëriñ bi keroog bi mu ñëwee tam ñi mu fekk ci kër gi muy sëñ Cheikh Fatako Diop sëriñ Matar Sylla Murid Sadix muy sëñ Matar Mariama moom soxna Mariama Diom Njaga Isa ak muy waajuram muy doomam di sëñ Matar Sylla mi nga xam ne moo topp ci sëriñ Madiba Sylla ñu koy wax sëñ Matar Sylla bëkk néeg ñoom la fekk foofu ci kër gi bi mu leen laajeet wax nañ ne sëriñ bi kat moom gëj nañ koo gis ci ñaari fan ci ginnaaw ci la sëriñ bi nag xam ne loolu nga xam ne moom la doon wax mi ngi am. micro bi. continué bisimilah. waaw bu ko defee kon rek mu fi mu toll muy lu am solo loo xam ne ci dem ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ngir seeti sëriñ bi ci wàccaay bi bu ko defee kon day continué rek ci li mu nekkoon ñu mën a wéyal bu ko defee daanu si waat ci li nga xam ne mooy question bi ajal micro bi. waaw li nga xam ne si ne mooy question bi nga xam ne moom nga posé woon mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha bi mu jotee ci yëf yi ak nan la ko tëyee ba mu egsi fii Cheikh Moustapha yàlla dafa dogal bi nga xamee ne sëriñ bi wàcc na liggéey def na li ci war lépp ci ak mat indi ko Touba gi nga xam ne moom la bëggoon muy lii nga xam ne tey moo ñu fi dajale ñu di ko préparé muy bisu suba bi muy ci gudd googu nga xam ne muy ndénkaan yi ko sëriñ bi joxoon mu respecté ko faaw ñu dikkaat ci waaye bëgguñ ci woon a dikk mu wax ne sëriñ bi da koo dénkoon ne ko su ma fi jógee na nga fexe ba ma fanaani Touba ca Touba bi bu nu ko yëg te bu xat damm boo waxee bu xat damm nag mooy bu coow bari bu coow li bari bu yëngutu am ndax jamono jooju bu fekkonte ne murid yi yëg nañ ne sëriñ bi bàyyi ko na fi yaakaar naa duñ ko mën a indi Touba ndax bëgg gun ko bëggoon ak sopp gun ko sopp te it amoon nañ gëm-gëmu ne sëriñ bi du ko fiy jóge kon loolu ànd na ci akuk yeewute ak intelligence bu mat sëkk ba kéem ko wax rek mooy gouverneur bi fi nekkoon moom la ko yëgal
ak ñi nga xam ne ñoom la doon yónni muy sëñ Balla Coro ak ki nga xam ne mooy sëñ Basiiru ak ñim yónnee wax leen ko muy waa kër sëriñ bi ak ci mag ñi ñooñu rek noo ko yëg bañ def li ñuy def lépp kon loolu rek ak mat la goo xam ne bokk na ci tax sëriñ Touba wóolu woon ko bokk yi taxit sëriñ bi joxoon ko dénkaan boobu muy bis bii nga xam ne moom la ñuy taxawal suba. bis beet li nga xam ne moom lañ ci dénkoon sëñ bi ba tax ñu bëgg mu leer ci nit ñi mooy Cheikh Moustapha sëriñ bi daf ko waxoon ne loolu ma waxanteeg yow boo ko defee ca xat dëmmut ca nga yóbbu ma Touba guddi goobu bu del seetee bis boobu képp koo nga xam ne fekk na la biir Touba sun borom dana la jéggal say bàkkaar ba nga set pecc ba mel ne bi ngay jóg a jóge ci sa waajur. kon loolu bis la boo xam ne bis bu am importance la. macha allah xam naa nag ñëkkut ay yu ci am waaye Cheikh Moustapha moom ndénkaan li ko sëriñ bi joxoon mooy bis bi ñu jàpp ko te fas ko te di ko màggal. ndax màggal lu lenn lu ki nga xam ne moo fi bàyyi ko woon di sëriñ bi ñuy taas ci barke bi mu fi bàyyi wàccel ko ay kaamil jàngal ko ay xasida saafontu ci ak bokk yi def ci ay bernde. te loolu sunna la waaye sunna sun rafetal la ndax julli ci yónnente bi ak jàng alxuraan moom amul lenn lu ci ñaaw. lépp lu rafet la. Cheikh Moustapha nag am ci ak mat di ko taxawal di ko taxaw ba bis bi mu bàyyi ko fi bàyyi ko ci nag ci loxoy Serigne Cheikh Gaynde Fatma. bi mu koy bàyyi ci Serigne Cheikh it waxut na sëñ Cheikh bu ko kenn def. ndénkaan li ko xam ne moom la fi Serigne bi bàyyi woon muy bis bi bu ñëwatee ñu màggal ko taxawal ko suturaal ko loolu la dénk sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo tax Serigne Cheikh taxaw ci Serigne Cheikh ci ak matam bi nga xamee ne ay waajuram a ngi fi. ci jamono yooyu fekk na ko mu taxawal lii di daayira tey ba mu nekk wilaaya ba jur yeneen daayira yu bëree bëri Serigne Cheikh Gaynde Fatma moo ko taxawalal boppam. ba ñoom ñooñu nga xam ne ay doom lañ ci Serigne Touba ñu ci bëri liggéey nañ ci bureau bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké taxawaloon. ñii nekk ci ay secrétaire ñii nekk ci ay trésorier ñii yor ca wàllu communication ñii yor ca wàllu religion. ni ko gone yi yore ci wàllu communication noonu la ko waa kër Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba moo leen jural boppam yore woon ci bureau boobu nga xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké taxawaloon na ko. kon sëñ Cheikh kon amoon nag mat bi fi Cheikh Moustapha di nekk moom it ni nga xam ne moom la ko sëriñ bi préparé woon. noonu la Cheikh Moustapha préparé sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ndax bu leen fàtte ne sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké 1912 la gane àdduna ca 1912 la sëriñ bi ñëw njaareem. mu nekk ba 1927 kon jamono yi kenn ku ne xam na ne sëñ Cheikh booba dëgër na. ca mag la toll na nit ñi nga xam ne ñooy waajal émission bi. kon boobu am na xel jàng na li muy jàng ba mat sëkk. mook sëñ Mbacké Madina ba taxaw mën a taxawal ab daayira mën a taxawal ab bureau fédéral boole ci doomi Serigne Touba yi ñooña nangul ko ànd ak moom liggéey bi. loolu la fi Cheikh Moustapha bàyyil Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Cheikh nag taxaw gam ca taxaw da caa dolliwaale am xelam mu ñaw ak xelum intellectuel. ndax école bii nga xam ne ñun moom lañ génne nga xam ne moo ñu produire mbooleem suñu mag yi fi jiitu ñëpp. mooy école bi ci biir sàq mi ci biir bayti ndax école bi ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké di taxawal lu jafe woon la ba tax na looloo tax mu nekk ci biir bayti ndax école bi mosuñoo nangu ab école français nekk ci biir dëkk bi. looloo tax sëriñ Cheikh jël école bi dugal ko ci biir bayti jël franco arabe bi def ko fii ci penc mi mboolem képp kuy ab taalibe sëriñ Cheikh jël sa doom dugal la ci biir école bi ngir nga jàng. waaye loola sëriñ Cheikh dafa am lu mu ci jublu woon. ndax bi nga xamee ne sëñ Balla Coro ray moo laaw dem na di jàng français Serigne Touba da koo laaj lu mu ci jublu mu wax ko mu ne ko damaa bañ ko la nax. damaa bëgg bu ma jàngee tubaab ba man ko. bu ëllëgee tubaab yi luñ làkk wala lu nar ma man koo xam. ci seenu làkk Serigne Touba nangu ko ca. Serigne Cheikh idée boobu la amoon ak projet boobu la amoon ba bëgg na société bi nga xam ne moom la bëgg ci biir Touba wala moom la bëgg ci yoonu murit muy société boo xam ne société intellectuelle lay nekk. société boo xam ne dañuy jàng alxuraan nekk ay donga daara. produit daara génn ci daara ji ñu dugal leen ci école français bi wala ñu dugal leen ci école arabe bi ñu jàng. su ko defee bu ëllëgee kenn du leen mën a nax te lu ñu bëgg a lëggéeyal seen bopp daanu ko mën a lëggéeyal seen bopp. xaj na amu ca 100% waaye am na 50% ci produit boobu ba pare ñu wëlbatikuwaat donga daara yi yéen a ji Serigne Cheikh amoon li ëpp ci ñoom it nekkaat ay intellectuels yoo xam ne ay ci secteur informel bi lañ nekk. loolu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké def na ko mu bokk ci ay projet am. ci lu bokk nag ci projet bi nga xam ne moom la rëdd tracé ko ak architecte muy ci naka la ñuy defaree
Touba. plan Touba naka lañ koy rëddee ndax bu ngeen seetloo bu ngeen gisee Daaru Xuddoos ni mbedd yi toll. wuute na ak yeneen quartier yi boo ci demee. Daaru Xuddoos mbedd yi dafa def corniche ba corniche yi nekk ay 30 yi nekk ay 25 mu doon ay mbedd yu jub. loolu bokk na ci projet Serigne Cheikh Gaynde Fatma. ci projet bu mu tëraloon bëgg ne Touba gépp noonu lay mel. waaye yëmul woon rek ci tracé mbedd yi mais Serigne Cheikh bëggoon na programme boo xam ne bu tracé mbedd yi paree ak Touba mu tracé architecture dëkk bi. mbedd yi am ay tur avenue yi am ay tur lépp trafic bi ñu respecté ko loolu bokk na ci projet Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké boo xam ne tegoon na ko fi. loolu bokk na ci li tax mu taxawal daayira ngir nit ñi mën a jàppalante ci waarante ci waar nit ñi. ak leen jàppale fu mën a nekk murid yi dajaloo nekk bokk benn bopp boole seen bopp ci génn buum. comme ni ko alxuraan diglee Serigne Cheikh da doon dund alxuraan. da ko doon dund ci lépp ci bépp fànn la ko doon dund. jàng français teewul nga nekk ab taalibe jàng école arabe teewul nga nekk ab taalibe ndax dafa doon dem di génne produit daara ji képp ku jàng alxuraan ba mokkal ko wala nga bind daan la dugal ci école arabe bi waaye daan la dugal ci école français bi ba nga mën a comprendre ñaari langue yëpp mën a comprendre culture yëpp du yàq dara ci sa diine. Serigne Cheikh société boobu la bëggoon ñu taxawal ko Touba te il est temps nag loolu Serigne Cheikh taxawaloon ñu mën a def continuation bi ñu ngi ci. waaye dafa yeex procédure bi moo yeex ndax Serigne Cheikh programme am dafa doon programme bu large. ndax bu ñu ci dikkee. da ngay gis ne rek ni mu tërale woon daayira boobu mooy copie bi nga xam ne moo am tey muy yéen ñi di wilaya tey. da ngay gis ne formation bu génn ci wilaya ba ci Ahibahil Khadim da ngay gis ne formation bi ñu yor mooy formation wilaya. ndax wilaya moo leen produire ñoom ñëpp. ñu génn ci ba mën a taxawal leneen. macha allah beneen daayira bu génnaat ci wilaya nga génne. wilaya moo la taxawalaat ba nga taxaw ba dëgër ba mel ni nga war a mel waaw. kon produit boobu nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moom la bëggoon ñu am ko ci Touba loolu dañoo bëgg jamono xam ko dañoo bëgg tam nit ñi xam ko ndax Serigne Cheikh ku yàlla mayoon xereñteef la ndax dafa dugg wër réew mi yëpp dugg wër bitim réew gépp fépp fu intellectuel nekk muy Maroc muy Kuwait muy Arabie Saoudite ba ci réewi Afrique yi di Côte d'Ivoire di Gabon Serigne Cheikh Mbacké dem na fa fekk na fa ay murit taxawal na fa daayira jox na leen ay ndénkaan yoo xam ne ndénkaan yooyu mbooleem képp ku di taalibe murit waxuma la ngay taalibe Daaru Xuddoos wala nga bokk ci wilaya moo xam section boo mën a bokk waaye boo dee ab murita njariñ maanaam ndénkaan yooyu sëñ Cheikh Gaynde Fatma defoon yow boo dee ab murita buy dëggal loolu daf lay jariñ. jërëjëf Serigne Bassirou mu mel ne wax nga ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha taxawaayam moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ci njaboot gi ci magi taalibe yi ci waajuram yi waaye ci dëkk bi ak relation yi nga xam ne itam dox na ko ci bitim réew sampaat daara yi mooy école yi mooy daara alxuraan yi fexe ba produire ay nit ngir ñu nekk ay nit moom taxawaay boobu loolu nga wax fexe itam ba nit ñi mën a am lu ñuy dimbali ko wala ñu kii dimbale seen moroomam jullit wax nga itam ne sëriñ bi it ak jéego yum dox ci ay relation lu mel ne médaille yi ñu koy takkal ci réewu arab yi xëy na yooyu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi mais ñim produiroon nga xam ne sëñ Bassirou Sylla ci sëriñ Cheikh la génne nekk fi ba toll nii ak keneen ak keneen ñooñu yan taxawaay lañ amaat ci ginnaaw sëriñ bi ak pas-pas bi si jéego bi sëriñ bi doon dox ñoom yan jéego lañ ci bëgg a mottali ko. bon produit bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké produire nga xam ne Serigne Cheikh nekkul woon ne rek dafay ñëw ngir produire kenn nit waaye Serigne Cheikh dafa waxoon ne ab société la bëgg ab société nag mooy ñoo xam ne dañuy dëkk bokk benn bëgg-bëgg bokk benn gis-gis bokk benn gëm-gëm tey dimbalante nag di jàppalante muy taawuna muy li nga xam ne suñ borom digle na ko ci alxuraan di dimbalante ci loo xam ne daf leen di jariñ loolu ci li gën a tax damay dikk ci daayira ba pare doog a egsi ci sa question bi ndax Serigne Cheikh bu taxawalee daayira sëñ Mbacké ñëw
gën a relancer muy wilaya. ñu taxawal ko. wilaya yëmul woon rek ci dajaloo ne bu màggal jotee ñu dajaloo caméra nit ñi jàng alxuraan dem. waaye dañoo taxawalaat ay bureau ci biir yoo xam ne dafa am culture. am communication am social yooyu yëpp nag dafa dikk ci société boobu sëñ Seex sampoon ndax société boobu mu samp mooy mën a tax société bi wëlbatiku élargir daayira yooyu ci adduna bi fenn fu nekk pour nit ñi man cee jafandiku mu dimbali leen ci seenug dund léegi nag ki nga xam ne société bi nga xam ne moom la sëñ Seex bëggoon damay jël benn exemple ci li sëñ Abdou Lahad rahimahullah waxoon dafa waxoon ne suñ borom subhaanahu wa taala bu waxee maanaam insaan ak maanaam xawlu maanaam doomu aadama mooy koo xam ne dafa am bopp bu jëm kaw ak ñaari tànk yu jëm suuf waaye bu waxee ak xawmu mooy ko amum xel am xelam di nàcc muy xalaat di ko togg ba mu ñor mu di ko développé kon loolu alxuraan ne ko kon sëñ Seex Mbàkke kon dafa jafandiku woon ci alxuraan ngir mën a tëral li mu bëgg société boobu nga xam ne moom la taxawaloon ca am ci benn partie boo xam ne réussir nañ ci mu produire ci ay nit yoo xam ne fii lañ génne ci Daaru Xuddoos ci école bi moo xam médecin lañ moo xam militaire lañ moo xam sociologue lañ moo xam ab transporteur la ndax lu nekk am na ci maçon sax am na ci architecte am na ci professeur yaa ngi fi ñëpp fii lañ génne ci école bii di Daaru Xuddoos ci bayti wala ci école bëre ci weti kër Sëñ Abdou Fatah ca Touba Taïf te loolu sëñ Seex moo ko taxawal ñooñu ñu ngi dajaloo à chaque fois di waxtaan waaye nit ki boo ko produire ba pare ba muy ko amum xel di xalaat di xaatim di bind li muy bind du yem ci théorie rek dañ ko war a pratiquer pratique bi nag pour mu yomb ci ñoom ñu mën koo tëral ci dëkk bii mën a doxal xelum sëñ Seex Mbàkke ak ni nga xamee sëñ Seex ñoom ak ni mu leen defaree ba ñu ay copie yu bëree bëri ci réew mi loolu bu ñu bëggee mu dox ci dëkk bi dañ leen koy yombalal yombal gi nag munta paase ñu collaborer nag ak ñoom il est temps ñu collaborer ak produit boobu ndax ñooñu dañ fee nekk pendant ab décennie ñu bees ñi doog a dikk réew mi doog a comprendre ne kat kenn ku ne sa doom bu jàngee alxuraan jàng diineem ba pare war naa mën a dem jàngi leneen loolu ñoom ñu ngi koy doog a comprendre. kon sëñ Bassirou bu ko defee ni waxtaan wi am na solo lool macha allah bu dee kon dañ lay jox rek sa kàddu gu mujj nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci BIS. jërëjëf suñu kàddu gu mujj mooy xam naa am dénkaan rek lay doon dénkaan boo xam ne dañ koy jëkke ci suñu bopp. muy ñu gën a fonkaat sëriñ bi bu baax a baax waaye liggéey bi nga xam ne tam moom la fi Cheikh Mamadou Moustapha bàyyi. sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke bàyyi ko fi liggéey boobu ñu gën koo fonkaat te it nit ñi ñu fexe ba nekk benn ñu boole xol yi boole lépp ndax nit ki mën naa bokk daayira sàngam keneen bokk daayira sàngam te du tee ngeen ni man di def échange di waxtaan. ndax loolu mooy li nga xam ne mooy rattaxal ab diggante. mooy li nga xam ne tam mooy tax lu ñu sumb rek man koo daaneel. leneen li ci sit mooy sama kàddu gu mujj mooy ma di ko sànni ñi nga xam ne mooy ñi génn ci école bii di Daaru Xuddoos moo xam ci franco arabe bi la wala ci école français bi ñu jàppaat ci liggéey bi bu baax a baax a baax ca xam ne Serigne Cheikh produire ay nit rek ngir ñu génn dem jariñ feneen waaye dafa bëggoon ñu ngir ñu jariñ seenub société te seenub société pour ñu jariñ ko nag dañuy tàmbalee ci fi ñu dëkk way ci sa bay ci sa wewu tànk nit ki da ngay commencé ci fi nga dëkk bu la Serigne Cheikh produire nga génn dem jàngi ba ñëwit même boo toogit deel ñëw di jariñ sam réew di jariñ fi nga dëkk ndax njariñ moom dafa bëri ca yaatu kenn ku ne fànn ba nga féete mën nga faa jariñ sa morom mën nga faa jariñ sa mbokkum jullit waaw ñu jàppoo nag nekk benn te it boole xol yi boole waat daayira yëpp kenn ku ne mën ngaa fonk sab sëriñ waaye kenn ku ne tam nga jàpp ne rek ki nga séqal kër gi yéen a ko bokk mel na ni yéen a bokk ndey ak baay ndax ñun ñëpp ñoo bokk Cheikh Mamadou Moustapha waaye ñun ñëpp ñoo bokk Cheikhul Khadim kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Bassirou mu mel ne résumé nañu ci diir bu gàtt ci dunduk Cheikh Mamadou Moustapha waaye dunduk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma procès yi nga xam ne moom la Serigne bi tegoon ngir mën ci dundal réew mi wala mu mën ci dundal bitim réew ndax ay ñooñu mi dañoo nekk ci bitim réew di ak njabootam
loolu lépp mu résumé ñu ko ci benn jataay kon Serigne Bassirou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xëy na temps bi moo xocc waaye bëggoon nañoo gën a yaatal ak yow ci li nga xam ne moom lañ def di sant bu baax itam suñu mbokki caméraman yi nga xam ne bu li amee ba nit ñi di ko seetaan ñoom la ñoom techniciens yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne dañoo bàyyi xel bu baax a baax site bii di Wilaya TV ñi ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di wax kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.